أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم yaaram maa ngi leen di nuyu bu baax mbaa yéen a ngi ci jàmm alhamdulilah yal na yàlla doole tawfeex bu baax ci barke alxuraan xam naa ñu ñëw rek ci tabia yi rapidement bu ko defee ak ñaari mbir yoo xam ne mel na ni amoon na question bu ñu ma ci posé woon benn bi xam naa kooku dafa wax ne su fekkente ne da ngay voyage te bëgg yoon wi neex bu ànd ak dogal yàlla lan nga war a mën a def moo xam wird la wala ñaan koy def wala yu demee noonu te nag ñu sukkandikoo ci alquranul karim ndax comme yàlla moo wax ne ñaan leen ma may leen muy laaj nag lu mel noonu loolu mooy laaj bu njëkk bi deuxième laaj bi nag xam naa dafa bëgg a def moom lu muy wax nan ngay def bay am ubbeeku jamono ju nekk waaye tamit bay am xëy ba sa diggante ak nit ñi xëy ba xaw ma nu ma ko mën a tekkee waaye daal mooy xam naa mooy respect nit ñi di la respecté bu baax a baax muy laaj daal nooy def ba am nooy def ba am loolu bu ko defee nag kon balaa ñuy ñëw ci tabixa Fatou Diouf mel na ni moom la ñuy njëkke tey dañuy njëkk a wax ci wàllu maanaam tukki boobu comme noonu ma ko njëkk a junjee bu ko defee nit ku su fekkente ne dafay voyager moo xam ci biir Sénégal la dëkk ak dëkk jóge nga Njaareem jëm Dakar jóge nga Dakar jëm Tamba Ziguinchor comme genre yu mel noonu te nga bëgg mos nga fay dox wala yu demee noonu neex ci yow mën nga utiliser wayanqalibu ila ahlihi masrura ak ma indakum yanfadu wa ma indallahi baaqin boo koy utiliser bu ci nekk su fekkee mën nga bind bu ci nekk ci ñoom ñaar danga koy bind 14 fois c'est-à-dire boo bindee ma indakum yanfadu wa ma indallahi baaq 14 fois bind tamit wayanqalibu ila ahlihi masrura 14 fois nga boole ñaari 14 yooyu noonu nga boole ko di ko maanaam raayo mën nga ko def ci biteel bu ndaw di ko raayo après na ngay wirdi benn aaya bi wayanqalibu ila ahlihi masrura wayanqalibu ila ahlihi masrura limub sa tur c'est-à-dire bu fekkee Muhammad nga tudd xam nga 92 la nga di ko wirdi 92 fois saa yoo jullee mën nga ko def mën nga ko tamit di def guddi ak fajar wayanqalibu ila ahlihi masrura laa ilaha illallah laa ilaha illallah xayyul qayyum laa ilaha wax na ko 10 fois moom mu xaw naa bari waaye nag baax na lool bëgg na yooyu ma ci wax ci wàllu loolu baax na loolu mooy laa ilaha illallah alxayyul qayyum laa ilaha illallah alxayyul qayyum mooy 10 fois loolu moom baax na loolu waaye ba ànd ak doon ak yàlla mën na ko defal ko ubbee ko defal ko ci diggante ak nit ñi bu ko defee leneen normalement Fatou Diouf moom moo ci topp bu ko defee moom tabia bi muy am dafay nekk maanaam naar yi moom moo soo ko waxee mu nekk safara lay doon moom Fatou Diouf moo nekk tabia bi léegi nag bu ko defee moom étoilam bi dafa nekk mustari moom nag li baax na ci moom lool muy saraxe mbiskit baax na ci moom lool muy saraxe pain au lait
loolu baax na ci moom lool waaye it baax na ci moom muy saraxe laax wala ceebu yàpp yi yëpp baax na ci moom Fatou Diouf mi bu ko defee dina ko jariñ lu baree bu ko defee xam naa ci jamono yi ñu topp moom su mënoon a topp su mënoon a fonk istixfaar mooy astaxfirullah al azim alladi laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum wa atubu ilayh dina ko jariñ lu baree waxuma nag ne daa bëri bàkkaar jublu maax loolu waaye daal xam naa bu ko doon def dina ko jariñ lu baree bu ko defee nag étoile bi dimanche bu nekk midi benn yoon boobu lay génn lundi bu nekk nag dafay génn 9h bu demee day dellu si 16h mardi bu nekk day génn 1h mercredi bu nekk nag 10h lay génn bu demee day dellu 16h non day dellu si 17h laa bëgg a wax de jeudi bu nekk nag 7h lay génn bu demee dafay dellu si 14h vendredi mu ngi génn 11h bu demee 18h lay dellu si samedi bu nekk nag day génn 8h bu demee mu ngi dellu si 3h kon loolu moom moo nekk noonu Fatou Diouf mu xamee ko noonu te góorgóorlu ci bu baax a baax incha allah ba ànd ak dogal yàlla bu ko defee ñi nga xam ne xëy na dañ doon am habitude léeg-léeg di jaar ci kër gi njaareem wala yu demee noonu souvent lu ëpp damay fekk ne village laay nekk léegi moo tax daanaka mën nañ ne li ëpp foofu lañ koy defee parce que bëri naa foofu loolu ay tànk bu may wone foofu laa ëpp lu may nekk léegi sax ak xëy na daara ju bees di nekk foofu ak yooyu loolu moo tax donc kon li ci gën rek mooy ñun ñëpp ñuy déplacé wu di ñëw ku ci am lu mu yittewoo rek te jàpp ne mën naa ci dara ci kàttanu yàlla mu déplacé wu ñëw village loolu moom moo tax nag moo xam ci wàllu toj liggéey la wala cat wala xeeti dama ne yëpp daal incha allah ba nekk dogal yàlla kon yàlla na yàlla def jàmm salaam